gis na fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadaan yoo xam ne dootu fa jóg lépp ak sëñ Baara gis na fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadaan yoo xam ne dootu fa jóg lépp ak sëriñ Baara looloo war at mu jot doomam yu baax yi mu am ànd ak sëtam ya mu am ñu màggal sëriñ Baara. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi yëkkati sama kàddu ngir barkeeloo ko ci bisu mag bii nga xam ni bisu mbégte la, bisu teraanga la, bisu dundal ndigalul sunu borom ci diggante nit ak mbokkam la. balaa may sori ci wax ji ma yëkkati nuyoo lislaam bu tedd ba gën a mag te gën a mat Sëriñ Ousmane Mbacké soo ma ko mayee ma jaarale nuyoo bi ci sa rak sa xarit Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Mahmadan mu Cheikh Mouhamadou Moustapha di jaarale nuyoo bi ci moom ngir cër bi waaye nag yaa ko moom mu dellu siwaat ci yow nga jëmee lu ko ci kilifa barab bii di Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim di nuyu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo xam doom la wala sët wala jarbaat wala koo xam ni sa yaakaar ci Cheikh Ahmadou Bamba yaa ngi ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ñoo am mbégte mu rëy ci ñëw ci sunu kër, ci sunu biiri bokk, ci sunu biiri xarit di njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. lii lu fi yàgg la ànd bu rafet diggante Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. ñi xam dañuy defe ni sëñ Bara meloon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha li ñu bokk Cheikh na amintaloo loola moo tax déedéet lëkkoon nañ lu bari Cheikh Mouhamadul Moustapha doyloo woon ko ci lu bari daan diisoo ak moom itam ci yu baree bari ci liggéey bi nga xamante ni sëñ Touba gàlloon na ko ci aw loo solo. xam ngeen ni sëriñ bi lu jiitu mu fiy jógee dénkoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ay liggéey yu rëy bokkoon na ci ñu mën koo tudd muy andi gi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha andi Touba ci ndigalul sëriñ bi ci des mooy taxawal jumaa yi Touba mu nekkoon ñaari mbir yu jafe ci contexte bu doy waar boo xamante ni lijjanti bi loolu yi lu jafe woon la am ci sëñ Touba loolu jiñoon na ko ba tax na mu jàppee woon sëriñ Touba rek noonu la jàppee woon Cheikh Mouhamadou Lamine noonu la jàppee woon Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. sëriñ Xaadim Modou Bara mas na ma wan document yu bari ci ay correspondance yu bari yu doxoon diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine. loolu su ma juumul mooy bu ñu tuddee ñaar rakkaay yi sëriñ Bara ca Ndar mu woo ma andil ma enveloppe bu fees dell ni ma kaay xoolal ma correspondance yi doon dox diggante sëñ Bara ak i bokkam lan moo ci nekkul lu confidentiel lu mën a dem ci mbooloo ñu génn ko mu boor ñu bokk ci discours bi ñuy defal Cheikh bi ñuy waxtaane sëriñ Bara ci ñaar raaka yi ñu ko dubbee ci daal. loolu gis naa ci lu bari loo xamante ni li ci ëpp lu confidentiel la diggante sëñ Bara ak Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye dinaa ci tudd benn lem Touba aw fee muslima Mouhamadul Moustapha sëñ Mouhamadul Moustapha def ko Cheikh Mouhamadou Lamine maa ngi lay nuyu nuyoo yi gën a kawe ci lislaam maa ngi lay nuyu nuyoo yi gën a mat ci lislaam di la xamal ni leetar bii ma lay bind dara waralu ko lu may leetar bi nga ma bindoon neex gi mu neex ci sama xol tax na mënatuma toog te gisuma la walakin adunu anni la awdi'u huna yaakaar naa ni fii ma nekk
dootuma fi yàgg dinaa ñëw Touba waxtartu liqaa maaka fii Touba aw fii husni maa balaa yàgg dinaa ñëw Touba wala husnu maa mooy tundóo di fu ma fi ñëw dinaa la woolu ñu gisee ndax mënatuma toog te gis ma loolu ay rapport yu close la yu doxoon seen diggante yoo xam ni nit ku nekk war na koo sàmm digganteem ak ka mu yilif ku nekk war na koo sàmm digganteem ak ka mu yilif relation yu rafet jaxase ndigal ak leneen jaxase njabootam bi ak leneen jaxase dëkkam bi ak leneen wutal ko morom taalibe bu matul ñàkk war ma ci dëkk bii nga xamante ne ku fi nekk xam ni sëñ Tuubaa nga dëkkam loolu ku fi nekk ku ne war ngaa xam nan ngay nekkee ak sëriñ Tuubaa war ngaa xam jan war ma nga war a jox dëkk bi moo ko moomal boppam wax li tax mu sanc ko wax li tax ni mu fi nekkee woon kuy dëkk ak moom it mu wax ne ni mu bëgg nga dëkkee moom ci Ahmadu Bamba kon nanu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci nekk yi wi ci dëkk bi bàyyiwaat xel bu baax suñu pas-pas suñu digganteeg Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Moustapha doy na référence ci ab taalibe doy na référence ci ku ñuy tudd di tudd Sëñ Touba doy na référence ci wut lu baax day na référence ci jom day na référence ci ngom ci ngor maa ngi gàttal ngir wax bi laaj guddal di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi jullit yi mbokk tele yi ñoo ngi leen yëpp leen ziar yi jiital kilifa yi nekk ci toog di ñaan suñu borom tabaraka wa taala di leen nag ñu bàyyi leen ñu sàmm yàlla ngeen ko yóbbu fu gën a kawe noonu ñu doon xalaat baraka Cheikh Xadim yàlla du dara suba mu mel ni waxtu bis bi jot na te liñ fi wax doy na sa kàddu yi fi yëpp jàng bu ci nekk rek lii sëñ Modou Bara mu di wax doy na sa ay bind la rek yoo xam ne dañ ko doon fàttali ngir gone yi man cee roye mag ñi man cee fàttali ko te mooy doxal mu sell boo xamante ne ni moom la mag ñu doon dox doon bàyyi defar ci seen diggante te loolu la yoon wi laaj moo ko indi fii mu nekk kon lii joxañ na ci rek am fàttali boo xamante ni ñun ñëpp noo ko war a bàyyi ndax ci biir waxtaan bi lépp rek dama ci mën a tënkee mooy sëñ Bara nit ku woyof sëñ Bara nit ku mën a muñ sëñ Bara nit ku yaatu sëñ Bara nit ku tabel sëñ Bara nit ku lewet sëñ Bara nit ku nangu kilifteef ku dégg ndigal lii rek mooy def suñu waxtaan te loolu doon dund moom la bàyyi njaboot bi mu demee di kaleer borom sëñ Mouhamadou Hafiz moom ak sëñ Cheikh 1910 sëñ Cheikh 2013 la wala fin 12 waaye teewul sëñ Mouhamadou Hafiz dafa waxoon ne sama bakkan sànni naa ko bakkanu Cheikh Mbacke ndax aw sas la yor te du boy nga xamal nañ sëñ Cheikh mission la loolu am mënu ko gënal c'est précis moom ci kanamu ñëpp la ñëpp ko dund ndax mos naa jógee jumaa ñëw Mbàkke Kajoor bi ñu dugg ci biir kër gi mu seen mbokk taalibe mu doon jàpp wala da doon jàpp c'est précis laaj kële lu muy def ñu ne ko daa mel ne day jàpp ne wala day jàpp mu ni man de li ma yor fa ma ko jëlee tifli sax mosuloo ko faa tifli loolu mooy ak taalibe bi ci bopp moom la doon jàngale jógee na jumaa tey jaar Madina siyaare si Mbàkke Madina lu ñëw mbaxana yu way yooyu ñu daan sol koppati yu ndaw yooyu bu fàtte koo summiwaat nuyoo ko suñ Mbàkke Madina bi mu duggaatee ci otoom mu doon sëlam kanam di daj mbaxanam da koo summi ni da koy sànni araam na ci moom mu ko solaat ndax nuyuwaale suñ Mbàkke Madina te moom 14 la suñ Mbàkke Madina Thérèse nga xool li dox seen distance ay weer ak jooju orma te ak am bu ci orma jeexee dara desatu te bokk yu orma mi ngi suuf nag te dàgg nañ xoolaat bu baax a baax sëñ Cheikh woon na ko muy wuy si sëñ Cheikh wécc ci ab turkeem soog ko nekk jiit lay wécc ci wàll bi mu sënkee ba wax sëñ Cheikh jiit ji di fekk
fekk ba nit ñi mën a dund fekk bi mu jógee wax ak sëñ Cheikh ba pare wax ci àndaloon ni ko xoolal ma fii sama baatu bi nga xam ne fi ne mu xool ndox mi new jiit gi doon fekk mu ne ko bi ma sëkkee di wax ak moom xam ni ko ak bu ma sëkkee ci kanam Cheikh Mouhamadou Lamine kon loolu jàng na loolu yi la mag ñi doon jàng bindu woowu nañ fi bari bindu woowu nag ñun ñëpp ko war a nafa xoolaat fii jamono toll ak fi ñu toll faw ñu xoolaat dundinu mag yi mooy wax ne rétroviseur bi ko tubaab di def ci waxtu bëgg lu rafet taxaw daa bëgg a gis ko ca gannaaw mooy tax mu xam vitesse bi muy daw ci kanam boo xoolee ci rétroviseur bi xool sa ginnaaw si gi xool sa kanam xool montre bi fi mu toll da nga xam da ngaa war a yokk vitesse wala déet loolu rek la yéen faaw mu dellu gannaaw jàngataat mag yi diggante sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Ahmadou Muxtaar moom ci suñu kanam la du dem tey rek la ñun ñëpp noo ko bokk gérer loolu nag mooy gàncax bi nga xamante ni moom la ñu fi wàccee mu war koo sàmm gi nag mënta am lu dul ni dana boole suñu bopp takk ko doon mel ni say te loolu mooy li tëb mooy li jafe nga xamante ne waxtu wu ci ne saytaan yi ciy dugg di ko wutal ay prox loolu waxtu wu ci ne adduna ciy dugg di ko tasaare waxtu wu ne bakkan ñu participer waxtu wu ne bànneex ñu participer te loolu buñ ci bëggee mucc faaw mu rendi suñu bakkan yi fonte ko suñu ruu yi rendi sa bakkan ngay fonte ko sa ruu waaye li fekk yaa ngi bëgg daal ci sa bakkan liggéey seen tubaab yi moom mënoo ci apporter dara ndax lu ñëw yow tur bi nga xam ne yow lay jaar pour mën a perse te man ñu takkaloon nañu aw say boo xamante ni noonu lañ ko takkee woon mu doon dox wàllu culture am na mbokk moo xam ne sëñ Mbacke soxna loolu nee na ko kër sëñ Mourou Sall bi fi maam Fatou Mbacke ma ne moom desoon mooy sama sëñ te loolu rek dama ñu doon jàngale wasalaamaaleykum